ayca mbokk yi yeewu leen na jàmm xibaar yi nag dañu koy doore que 1000 emplois ya nga xamante ni si nii kii di ministre du travail de l'emploi et des relations avec les institutions ñu naan ko monsieur Abass Fall daal de na koy andi nag loolee fan la ko jëlee muy fële nag ca Qatar daal de nay fas yéene nag jël téeméer wala nag 1000 ci nag ay doomu suñu réew fii ci Sénégal daal de leen di yóbbu fële nag ca Qatar ngir nag ñu daal de dem liggéeyi moom moomee nag di ministre Abass Fall nag di ministre du travail nee na je cite l'idée de voir ce projet aboutir d'ici au moins un mois nee na nag d'ici un mois nous voulons voir les résultats avec ceux qui seront choisis pour aller travailler au Qatar. Ils sont nombreux à dire que ces 1000 personnes choisies serviraient mieux le Sénégal, mais ce qui est important c'est qu'ils peuvent apporter économiquement au Sénégal. Le ministre ba wax nag la muy tekki mooy nee na nag d'ici weer maanaam nag filek weer bëgg nañu nag ña nga xamante ne si ñoom la ñu tànn ngir nag ñu nekk ca 1000 yooyee dem fële ca Qatar ñu daal di nag dem ca jàmm ba commencé seenu liggéey nee na nag bu ñu ne nag kan ci 1000 yi moo gën a mën a nag liggéey ngir Sénégal mais it nañu xool la nga xamante ne si mooy koomi réew ma ñu nar a yokk moom mooy nag le ministre Abass Fall daal di wax. bu ñu jógee ci loolu nag viol moo am fële nag ca jàmm gën Sicap Mbao waaw ab peintre la nag ñu naan ko AD keneen ki nag ab mineur la 14 ans la am moom moomee nag nee na kii di peintre bi daf ko nag daa dee violé ñu ni ko nag yëf ya nu mu demee nee na nag ñoom ñoo bokk koñ foofee ca jàmm gën Sicap Mbao nee na nag tonton sax la ko doon woowee waaye nag yëf ya ca jour ba muy am nag nee na ñu nag ka nga xamante ni si mooy peintre bi dafa woo xale ba daal di ne ko kaay jëndal ma la nga xamante ni si mooy détergent maanaam nag omo wala madaar fële nag ca boutique koñ ba nee na nag xale ba mu ñëwee nag di jël si xaalis ba ca biir néeg ba nag mu daal dee koy xëcc di ko foow ak moom ba dugal ko ca biir néeg ba nee na nag mu bañ commencé di bajjantu mu daal dee koy forcé simmi ko ba pare yit daal dee koy tëral ci suuf àgg ca kawam loole nag la journalu Futur Média daal dee wax naka noonu nag ba yëf ya amee xale ba ñibbee ki ay jooyama ba ko mag ja naka daal dee laajte mu daal dee wax nag yëf ya naka noonu ñu jël xale ba yóbbu ca l'hôpital la ba ñu ko yóbboo ca l'hôpital nag gynécologue ba daal dee koy seet daal di nag dëgg la violé nañu ko ñoom ñooñu nag ñu daal dee porter plainte ba ñu porter plainte foofee nag ca poste de police de Sicap Mbao kookee nga xamante ne si moo def yëf yéen nag ñu naan ko AD di peintre daal dee daw wëqit la daal dee def ba mu dawee nag kenn gisu ko waaye nag dafa garder li nga xamante ne si mooy contact maanaam nag mu ngi doon dégganteeg famille xale ba mu def yëf ju ñaaw joojee ñooñee nag moom moomee mu proposé leen xaalis ne leen nag nañu régler yëf ya à l'amiable maanaam nag nañu ko gas ba mu xóot suul mu jox leen xaalis naka noonee ñooñu nekk def semblant la ñu def daal di ne ko nag nangu nañu ñëwal moom moomee nag daal di ñëw ca koñ ba nag ngir indi xaalis ba nga xamante ni si nii moom la leen waroon a jox ndekete yoo piège la nag ñooñee nag dañoo alerté woon ña nga xamante ni si ñooy agent du poste de police de la commune naka noonee ñooñee ñëw sur place fekk ko fa nag daal di jël yóbbu bu ñu jógee ci loolu nag fële nga xamante ni si mooy Rufisque 165,5 kilos de drogue maanaam la ñuy tere la ñu fa nag daal di saisir Séléko ba ñu ko saisiree nag 6 dealers maanaam nag juróom benn ci ay defkatu ñaawteef daal di nañ leen jàpp ñoom ñooñee nag ña leen jàpp sax nag mooy office central de répression du trafic illicite de stupéfiants ñu naan leen nag OCTIS ñoom ñooñee nag dañu def ab descente fa nga xamante ne si mooy plage bu Rufisque ba ñu fa defee nag descente nag ci ab appel anonymat bu ñu daal di jot nag ca lañ leen daal di bett foofee nag daal di yëkkati la nga xamante ne si moo toll ci 165,5 kilogrammes de chanvre indien ñu daal di cay nag jàpp ñaari tag véhicule ak la nga xamante ne si mooy ab moto ak juróom benn ci ay téléphone dealer yooyee nag ñu naan leen bee Faye keneen ki T Diallo keneen ki SO Seck keneen ki Amane keneen ki O Seck ñoom ñooñu yëpp nag daal di nañ leen yóbbu en garde à vue pour trafic de drogue bu ñu jógee ci loolu nag la nga xamante ni si ni nag mooy féministe ya initié woon sitting nuit ba maanaam nag fes en l'air ba ñu bëggoon a amal ca 31 décembre ba bu ñu fàttali tuuti nag ñoom ñooñee di ay féministe dañu bëggoon ne du mu nag génn ci mbedd mi def la nga xamante ni si mooy manifestation ñoom ñu ni lu ñuy manifester ñu ni nag jigéen ñi dañu sonn ci réew mi viol yi nga xamante ni si ni nag ñu ngi ko fiy dégg ak ñaawteef yi ñuy teg jigéen ñi daal yaana maar dañuy génn nag ndax ñu dégg leen ndax it nag ñu daal dee gën a yokk rigueur loi ba nga xamante ni si mooy criminaliser viol beeg pédophilie yeeg yu ni mel ya nga xamante ni si ñu ngi koy teg jigéen ña naka noonee nag ñu ni dañuy génn ñu ni leen du ngeen génn
ñu ni dañuy génn ñii nag di waa Jamra daal de nag porter plainte ne leen nag promotion du nudisme ngeen di def moom moomee Mame Matar Gueye Jamra et compagnie ñoo porté woon plainte fële nag ca kanamu procureur pour promotion du nudisme ñoom ñooñee nag ñu daal di leen di woo fële nag ca brigade des mœurs ba ñu leen woowee nag jamono ji déglu nañu leen ñu wax la nga xamante ne si mooy seenu défense jamono ji nag bàyyi nañ leen ñu ñibbi fa la nga xamante ne si mooy seeni ay kër waaye nag nee nañ nag dañuy rester à la disposition de la justice maanaam nag heure bu leen yoon soxlaa rek daañu leen nag daa dee woo bu ñu jógee ci loolu nag 38 interpellation ci wàllum drogue wàllum arme blanche maanaam nag ngànnaay yi nga xamante ni si gars yi ñu ngi koy yor nag daal di nañ cay jàpp lu bari fële nag ca Grand Yoff waa police nag dañ doon amal la nga xamante ni si mooy nettoyage maanaam raxas ba mu set la ñu def Grand Yoff képp ku fa yoroon ngànnaay rek wala nga yor nag lu nga xamante ni si dañu koy tere daal di nañ koy nag saisir foofee nga xamante ni si mooy koñ yu ñu naan crimogène maanaam fa la yëf ya nag daal di gën a xumbee jàpp nañ fa ñu bari ñi nag di waa sûreté urbaine ak waa groupement mobile d'intervention ñoo def lu ni mel la bu ñu jugee ci loolu it nag ña nga xamante ni si ñooy ay militant wu pas jugati nañu nag di xeex la nga xamante ni si wala ñuy ñaawlu la nga xamante ni si it mooy nomination Khadim Mbodj moom nag Khadim Mbodj dañu ko nommé inspecteur technique au ministère de l'enseignement supérieur loolee nag officialisé nañ ko nag niki ministère bi nga xamante ni si ministre bi doon am ci mercredi bi le passé naka noonee nag ñoom ñëpp ñu daal di jug indi ab polémique nee nañ nag dañu indigné wu ndax xamante ni si mooy Khadim Mbodj moomee waruñu ko woon nommé en tant que inspecteur technique au ministère de l'enseignement supérieur ndax kat ba fi coow li bare ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak ka nga xamante ni mooy masseuse ba Adji Sarr nee nañ nag moom moomee da ca doon wax ay wax yu ñaaw nee nañ nag nekkoon ca réseaux sociaux ya yox làmminam woo doo ko da ca wax ju ñaaw loolee nag la waa Pastef yi wax ba tax nag ñu ni nag waruñu ko woona nommé bu ñu jógee ci loolee nag la nga xamante ni si ni nag mooy jàmm la paix ku ci mel ni nag di Babacar Fall nag di secrétaire général du groupe de recherche et d'appui conseil pour la démocratie participative et la bonne gouvernance moom moomee loolee nag la daal di wax nee na nag jàmm la paix n'a pas de prix loolee la wax nee na nag ca wàllum discussion ethnicisme ya nga xamante ni si ñu ngi ko ci doon amal loolee nag la génn di wax discussion ethnicisme yi nga xamante ni si ku ci mel ni nag Omar Sow wala it keneen ka di chroniqueur ba ñoom ñooñee nag ñoo ci doon wax lañ ci doon wax nag mooy nag naan dañu bañ pël yeeg dañu def lu ni mel gouvernement bi bu ñu seetloo pël amu fi wala dara loolee lañ doon wax ba tax na nag ñu bari génn nañ leen nag way wuy këpp gaal kenn du ko way ci tefes nee nañ leen nag jàmm la paix n'a pas de prix nee na nag moom moomee di Babacar Fall nee na nag nous devons travailler pour la paix et la paix n'a pas de prix maanaam nag dañu war a liggéey ngir am jàmm ndax kat jàmm amul njëg nee na it le Sénégal n'a jamais connu de problème d'ethnie ou de religion ce n'est pas aujourd'hui que nous devons emprunter cette voie maanaam nag Sénégal fii benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ñun ñëpp ay benn lañu kenn nag mësu fee am li nga xamante ni si mooy coowal religion wala coowal ethnie te nag waru ñoo toog ba niki tey jii ñu bëgg fee nag indi li nga xamante ni si mooy ay coowal ethnie nee na nag loolee nañ ko teg ci suuf nee na je cite nous ferons entendre notre voix autant que nécessaire pour dénoncer ces propos et demander à l'État de prendre les mesures adéquates. nee na it la cohésion sociale est un pilier essentiel de notre nation et de tels discours n'ont aucune place dans notre société maanaam nag la nga xamante ni si mooy wax ju mel noonee amul ci réew mi place nañu ko nag daal di moytu bu baax a baax. ayca mbokk yi kontaan naa bu baax a baax ci yéen maa ngi leen di ziar bu wér a wér di leen remercier ci li nga xamante ni si nii nag mooy seen fidélité bi ngeen di àndal nag à chaque fois rek nag. comme ni ngeen ko xamee nag à chaque fois suñu defee li nga xamante ni si mooy revue ba pare dañuy am benn waxtaan bu ndaw a ndaw bu nga xamante ni si ñu ngi koy sekk suñ ko sekkee ngeen jox ma seen xalaat man it ma jox leen sama xalaat ndaw gi nga xam ne sama xalaat nekk na ko ndaw na ko naa leen ko wax n'est-ce pas yéen it da ngeen may wax li nga xam ne mooy seen xalaat maa ngi gis xalaat ya maa ngi gis commentaire yi ci revue yi kontaan naa bu baax a baax maa ngi koy bàyyi xel bu baax a baax incha allahu rabbi te it dinaa koy lire. ay cax tey nag li ma bëgg ñu waxtaanee mooy yéen yamba bi ci réew mi ak drogue bi waaye yéen jaaxlewu leen bokk internet yi yéen ci kilo de yamba yu bari yi ñuy jàpp par jour fii
ñuy jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne si ñooy suñu police bekk ñoo yor wàllum saytu yooyee noonu jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci liggéey bu mucc ayib bi ñuy amal parce que chaque jour yaa ngi dégg jàpp nañ fi nangami kilo 100 kilos tey 165 virgule nangam démb loolu même chose à chaque fois rek dafay nag am lu nga xamante ne si ñu ngi koy tere ñu koy jàpp ci réew mi waaye yéen sama gars yi nag ci dëkk bu nga xamante ne si nag vous dites que vous êtes 95% de musulmans catholique sax dañuy tere yamba sama gars yi catholique yi sax dañuy bañ li nga xamante ne si mooy lii ñuy tere benn religion en fait accepté wu ko te ñun fii nii nous sommes 100% pratiquants wala bokk 99% parce que fii bariwul ñu nga xamante ne si duñ ay pratiquants képp ku ne rek religion bi nga nekk c'est pratiquant te religion yi nga xam ne dañuy pratiquer dañuy tere li nga xam ne mooy tàqaleeg sa sago waa kon man sama gars yi man ñan ñoo fi nekk kon war a mën a consommer yamba ju bari jooju wala drogue bu bari boobee nga xamante ne si nii nag yoon dàq na ko ndax nag boo jëlee yamba wala nga jëlug drogue nag yow di nga yàq non seulement sa santé non seulement yaa ngi détériorer sa santé mais it yaa ngi lor ñeneen ñi parce que mën nga gaañ nit doo ko tey mën nga def nit naka sa dul noonu sax doo ko tey sama gars yi yamba baaxul. ma jox leen benn anecdote am na suñu benn prof ndeysaan de français moo ñu ko doon expliquer mu ne dafa am benn waaye ñu ne ko ñetti option lañ la may ñetti option waaw soit da ngay violer sa yaay soit da ngay rey sa sœur wala nga daal di nag jël li nga xamante ne si mooy li ñuy tere waa ji ne li ñuy tere lay jël parce que moom xalaatu la tëdd ak yaayam xalaatu la rey ki nga xamante ne si mooy sëram sama gars yi waa ji naka la jëlee la ñuy tere waaja dafa jël la ñuy tere tàqali kook sagom waa ji rey sëram violé yaay ji te fekk jël na li ñuy tere ba pare maanaam def nañ ñett yëpp sama gars yi nañ bàyyi waat xel bu baax a baax li nga xamante ne si moom la ñuy consommer police ñu ngi def lu ñu mën gars yi kay ñoo ni jubuñu rek te duñu jub jël yëf yi di ko tas ci réew mi di ko jaay muy indi naka su dul noonu xale yi yàqu nañu jeunes yi yàqu nañu jeunes yi léegi lu ñu liggéey investir ko ci loolu ay waaye nañ ci am ak taxaw ak seetlu nag ñu daal dee xool nu ñuy régler situation boobu nag loolu doy na waade sama gaay waaye ñun ñëpp bu ñu tàkkalee ko suñu sago nag fu ñu jëm nag kan moo war a diriger réew mi kan moo fi lucide nag yamba baaxul dorog baaxul sàngara waxee nopp lu dem ba yàlla dem ba tere ko rek c'est parce que am na lu tax danga koy jël tàkkale ko sa sago doo xam looy def nga lor nit wala nit ki lor la maara day taalim nañu xoolaat bu baax a baax nag li nga xamante ne si moom la ñuy def sama gaay man nag jàpp naa ni parents yi nañu gën a toog di waxtaan ak li nga xam ne mooy seen doom yi ñuy jur muy parent bu góor muy parent bu jigéen nañu toog ñu waxtaanee ak xale yi ñu gën leen a dellu si parce que yàggul dara ay xale yu am 15 ans lañ jàpp ci école ñuy cotiser seen xaalisu ndekki di ko jëndee chicha kon nag nañu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne mooy comportement xale yi di leen surveiller de près di vérifier seen téléphone yi ñu ci def ay contrôle parental ku ci amagul 18 ans sa téléphone na ci say parents def ay contrôle parental waaw man jàpp naa ne looluy solution bi site booy dugg ñu xam ko parce que viol yi aussi ni mu fi bari xale boo ci jàpp mu am 18 ans bu violé danaan waaw film X ba ma doon seetaan waaw vidéo X ba ma doon seetaan waaw site ba ma duggoon nañu def contrôle parental foo dugg say parents xam ko foo site boo bëgg a dugg il faut say parents daal di tapé ab code ci seen téléphone nga door faa mën a dugg nañu def loolu réew mi mu ngi bëgg a tas te xale yi nga ko bëgg a tas xale yi judd barki dem ñoo ko bëgg a tas man daal jàpp naa loolu solution bi yéen nag mbokk internet yi bu fekkente ne am ngeen solution ngir nag xale yi nag daal dee gën a régler waat nag xale yi bàyyi li nga xamante ne si mooy volet beeg suus beeg lii nga xamante ne si ñu ngi koy tëri ci réew mi bu fekkente ni nag am ngeen ci xalaat lu mu ndaw jox leen ma ko ci commentaire yi man dinaa ko lire dinaa ko bàyyi xel te beneen yoon incha allah dinaa ne diw nee na lii diw nee na lii waaw dinaa leen tudd ne leen diw moo joxe li nga xamante ne si mooy xalaat bi parce que tamit da ngeen di am ay xalaat yu rafet jox leen ma ci seen xalaat parce que nag réew mi ñun ñëpp ko bokk te bu ñu seetaanee nag réew mi dina naax saay parce que xale yi ñun ñëpp buñ àndee bañ a lucide wala xale yëpp ànd tëra di dafay naka daal dee doy waar kon nag nañu amalaat ab taxaw saytu bu baax a baax mbokk internet yi nañu amaat ab taxaw saytu bu baax a baax parents yi gën a góorlu ci xale yi gën a xool xale yi nañ leen gën a bàyyi xel xale yi dañu doy waar dëgg la mënoo leen topp fépp mais gën leen a bàyyi xel gën leen a xool daal ci li ñuy def rawatina nag la nga xamante ne si moom la ñuy def ci téléphone yi parce que tamit téléphone yi xam naa ne moo yàq réew mi internet yàq na réew mi parce que internet moo gën a facilité lépp kon nag nañ utiliser internet bi à bon escient parce que internet mënoo koo tere xale parce que nag am na lu mu koy jàngal dëgg la ci àdduna waaye it am na lu mu koy jàngal ca la nga xamante ne si mooy l'école ba waaye nag am na musiba bu mu koy jural kon nag nañu gën a xool bu baax a baax mbokk internet yi li nga xamante ne si mooy téléphone yi xale yi di ko utiliser à bon escient parce que xale yi dong ñoo fi nekk di utiliser drogue di utiliser li nga xam ne mooy chicha di utiliser lépp lu nga xam ne rek dañu koy tere sàngara seeg yëpp bari na ci réew mi te baaxul ci santé baaxul ci dëkk baaxul ci réew
kon nag nañu xoolaat bu baax a baax la nga xamante ne si moom la ñuy def ay ca kontaane leen bu baax a baax di leen jaajëfal di leen remercier ci li nga xamante ne si mooy ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne rek kóolute bi di déglu li nga xam ne mooy information yi ñu leen di jukkil te mu gën a fës maa ngi leen di ciy jaajëfal bu baax a baax a baax di leen remercier ci fidélité bi ngeen àndal li ma leen waxee rek jox leen ma li nga xam ne moo di seen xalaat ci commentaire yi dinaa ko lire incha allah te képp ku nekk dina jaar ci sa tournée diw de moom wax na lii wala laa wax laa parce que yu am solo ngeen di wax comme ni ma leen ko waxee ay ca li laa leen andiloon nag tey ma di leen ñaanal ngeen passer une excellente journée di leen wax rester connecté pour la suite de nos programmes ci chaîne bu mag pile ay ca ba suba incha allah ci beneen numéro